programme bu Walfadjri ñu jox le leader de Pastef Ousmane Sonko kàddu yi nga xam ne moom la war a sànni moo ko fi indi ak ñoo xam ne ñoom la àndal sax bokk ci Pastef ñu ngi ciy gis Abbas Fall di député à l'Assemblée nationale, Marie-Rose Faye di ci gis aussi Djibril Gueye Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Ousseynou Ly. kon Ousmane ñu bàyyi la ak mbokk yi nga xam ne ñoo lay suivre ci Walfadjri. jërëjëf ñu ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu waa kër gi yëpp jiite ci nuyu bi monsieur le PDG sëñ Cheikh di teg nuyu bi ci loxoom mu nuyu ñu mboolem seen personnel Walfadjri bi di am mbégte ci teew fii donte li tax ñu ñëw du loo xam ne lu ñu rafetlu la walla bànneex la waaye mbégte gi li ko lal mooy saa suñu duggee ci bureau bi rek daf ñuy fàttali Alaaji Sidi Lamine Niass nga xam ne fan yi rek Sénégal yëpp màggal na ko muy koo xam ne taxawaayam ci réew mi ak ci démocratie ak ci promotion des libertés ak ci l'accès à l'information libre kenn dootu ko wax sénégalais yi defe naa pionnier la ñu daan ñëw di ko fekk ci bureau bi daje yi ñu fi daan daje defe naa Oustaz Assane rek a fi des ci seede goo xam ne daan nañu daje fii di waxtaan ci réew mi waxtaan ci loo xam ne njëriñ la kon yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko yàlla na yàlla yaatal bàmmeelam bu baax yàlla na yàggal sarax bi suñu loxo ñun ñëpp defe naa bi may mujjee fii ci bureau bi it ñaari at ci gannaaw presque ci même période bi lu mel ni moo taxoon ma ñëw fi mooy événement mars 2021 ak li ci xewoon ba ñu dagg signal Walfadjri ñu ñëwoon masawu leen bokk ak yéen li nga xam ne injustice bu ñu leen teg la te Sénégal yëpp nangu ko te du woon gulet ndax bi fi Sid Lamine di nekkit yor rajo télé beeg rajo bi lu ne gis nañ ko fi ba ci ay agression physique te dara warul koon lu dul ligne groupe bi muy ligne éditoriale boo xam ne man di dama ko wax te féete taxul ma wax ko waaye képp ku nekkul ci dëgg ligne bi dina la gêner ndax defu leen lu dul leeral askan wi li nga xam ne ay tolof-tolof la ak ay ñaawteef yu am ci biir réew mi ci kaw ni ñu yoree réew mi parce que loolu dafa am solo dañoo toll ci jamono joo xam ne avec la démocratisation médiatique li commencé yàqu ci média bëri na te li ko andi mooy au lieu ñu wax liy farata réew mi ñi ngi topp ci fait divers vie privée ak yu demee noonu Walfadjri bokkul ci ñooña waaye li nga xam ne moom la ñu ñëpp bokk muy l'espace public le bien public nga xam ne ci débat yi ci loolu la war a am nu ñu yoree réew mi ndax mbay mi dox na ndax càmm gi dox na ndax njàng mi dox na ndax infrastructure yu baax na ak ndax li ñuy dugal ci koppar méngoo na ak li ñu livré ak fu sénégalais am jàmbat bëgg ko jooy te baatam eggul ngeen yeggale ko ba ñëpp xam ni fii métit am na fi defe naa loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy xaar ci média yi te Walfadjri mi ngi ci tànk yooyu ba tax yàgg ngeen dund lu mel noonu bi mu mujjee am en tout cas ñaari at ci gannaaw ñëwoon nañu massawu leen jàppoon ni nag loolu dina fi gëj wala dina fi dakk waaye dafa am loo xam ne ci jikko la te jikko nag ak borom moo tax bettuñu démb bi ñu ne dagg nañu signalu Walfadjri suñu ñëwee fii nag wax ji toujours day xaw a jafe parce que am na nooy waxee rek ñu ne groupe bi dafa ànd ak moom te gëm naa ni bu doon maa toog tey ci fi ñuy jëlee décision te jël décision yu méngawul ak intérêt général Walfadjri koy njëkk a génne te tey ñiy coupé signal Walfadjri démb bi ñu nekkee opposition même taxawaay bi la Walfadjri amoon ci ñi yoroon réew mi dara soppiwu ko fi donc ñëwuñu fi parce que dañoo am
accointance ak Walfadjri ñëwuñu fi parce que Walfadjri daf ñuy waxal li ko firndeel mooy daaw jéeg bi ñu coupé si ñëw itam defe naa du woon rek Walfadjri ñëw nañu massa Walfadjri dem nañu groupe D-Media massawu leen waaye dem nañu sax ba groupe bu GFM nga xam ne am na lenn ci xale yu daloon ci seen rajo defe na massawu leen ñoom it kon ku mu munti dal rek dafa mel ni ñëpp la dal suñ fiy teewuñu fi parce que dañuy farfarlu di leen massawu parce que li ma wax jàppoon nañ ni dootu fi am te it boo seetee ba seet ba ci au plan mondial au plan international tey dañoo teg bët Sénégal ci li nga xam ne dañoo jàpp ni recul démocratique la ba ci plan international li ko firndeel mooy boo seetee dernier rapportu département d'État américain bi ci les droits et libertés soo lire rapport boobu di nga gis ni wax nañ ci li xewoon daaw jéeg ak signaux télé yi ñu coupé woon nga xam ne loolu réew mu commencé am rek mooy recul démocratique am na waaye tentative d'instaurer une dictature am na parce que ku bëgg a noot nit ñi rek da ngay bañ ku wax walla ku leeral muy lu ñuy naqarlu di ko ñaawlu en tant que sénégalais di wax tamit ni vous avez tout notre soutien en tant que acteur politique en tant que citoyen sénégalais su ma waxee nag man ak ñi ma njaboote ñëpp la waaye mun naa ne vous avez le soutien de tout le Sénégal tey amul sénégalais buy rafetlu lii amul tout le Sénégal. diggante démb ak tey ñëpp a ngi wax naan 1 million d'abonnés pour Walfadjri man dama naan 5 millions d'abonnés sax pour Walfadjri parce que c'est la meilleure réponse ci yu mel nii la meilleure réponse bu peuple bi mën a andi ci yu mel nii wan nguur gi ni àndu ñook lii ngeen di def mooy li bëri ci askan wi wala li ëpp ci askan wi ñëw abonné ci Walfadjri gën koo jox doole wane ni ligne bi mu nekkee nii peuple bi la fi taxawal te peuple bi du seetaan ko néewal doole. kon monsieur le président directeur général ñu ngi leen di massaw di leen encourager ci taxawaay bi ngeen am ci réew mi Walfadjri groupe bu ñu war a pousse la parce que xool ci ki ko taxawal ak li ko taxawoon a jóg waaye xool ci it yéen ñi nga xam ne ndaw ngeen mënoon ngeen nekk des fa ngeen nekkoon peut-être li ngeen fa amoon ci liggéey ak li ngeen fa mënoon am ci gain ci alal wala ci leneen mënoon na ëpp fuuf parce que même ñun ñi sax du nga xam ne duñu nitu presse xam nañ ni gérer un groupe de presse au Sénégal la cay jafe-jafe moo ci ëpp la ca des ñëpp xam nañ ni métti na ñëpp xam nañ ni moyens yi léeg-léeg dina jafe ndax ni ñu organiser système bi pour war a mën a rek affaiblir presse bi surtout nag ki nga xam ne mënuñu fexe ba mu nekk ci seen waaw ba mu doxal ni ñu bëgg ñu doxalee ñëpp xam nañ jafe-jafe yi nekk ci groupe de presse man de yoruma groupe de presse waaye xam naa ni weer dina jot ngeen am jafe-jafe fay ay salaire loolu moom umpalewu ma te xam naa ni li ñu waroon séddale ci alalu réew mi muy financement yi nga xam ne financement public la ñu war ko jox presse bi léeg-léeg ku doxul ni ñu bëgg nga doxee doo ci jot wala li nga ciy jot dina néew dina dem ba nit ñi sax annonceurs yi sax duñ la ñemee jox ay annonce parce que ragal nañ buñ ko defee nguur dal seen kaw muy lu jafe-jafe-jafe kon su ngeen bàyyee leneen ak leneen feneen ñëw ne da ngeen di relever défi bi fi nga xam ne seen waayjur fa la ko bàyyi woon bugg ko yóbbu fu gën a sori
dañ leen waroon jàppale wala waaye waruñu leen essayer néewal doole yow ak ñi ngay liggéeyal ñëpp nag muy kilifa yi nga xam ne kilifa boîte bi lañu waaye agent yi fi nekk di liggéey it kon ñu ngi leen di massawu wax leen ni vous avez le soutien et la reconnaissance des Sénégalais parce que man ni ma gëmee ni politique ku ko def ni nga ko war a defee jaamu yàlla noonu laa gëmee ni média ku ko def ni nga ko war a defee jaamu yàlla la man loolu laa gëm kon ñuy woo Sénégalais yëpp nag ñu nekk aux côtés de Walfadjri comme ils l'ont toujours fait à chaque fois que Walfadjri a traversé des épreuves comme ça tout le peuple sénégalais a été présent maa ngi fàttaliku am na lu fi amoon mais nit ñi fu ne la ñuy fàqe koo ñëw fii jour boobu moom kenn xajuloon fii donc loolu wane na ni reconnaissance peuple bi moo ëpp solo lépp ñi def li bu ñu sañoon démb caméra Sénégal yëpp micro Sénégal yëpp ñu ngi ko branché Thiès kenn warul wone feneen wala leneen ñoom loolooy seen bébét mais àdduna mënul doxee noonu àdduna mënul doxee noonu rax si dolli mënuñu ne Walfadjri dafa wone lu mu warut wone ndax tey guerre sax Ukraine sax guerre bi nu mu tàng-tàng ay journalistes nga fa di wone àdduna bi yëpp li fa xew ñun ñu nekk suñu biir réew lu mel noonu am te mënoon jur ci réew mi lu doy waar mais dafa jaadu wóor na ma su doon France 24 fa nekk di ko couvrir kenn du dagg signalam coow sax du am waaye complexe yi ñu am tey média sénégalais wane na ko ñu dal ci kawam loolu nag lu ñuy ñaawlu la en tout cas di leen encourager di leen massaw di woo sénégalais yëpp ñu jàppale Walfadjri ñu taxaw ci wetam ñu marquer leur solidarité à Walfadjri parce que dañ koo jaay doole dañ ko bëgg a noot dañoo bëgg a tëj làmmiñam wala ñu fexe ba lu muy wax rek na jëm ci benn boor te loolu fu mu am rek mooy génn nañ ci démocratie dugg nañ ci dictature kon loolu la ñu bëggoon wax ci kàddu gu gàtt en tout cas di feddali suñu solidarité di dellu rendre hommage à suñu kilifa ñun ñëpp di Alaaji Sidy Lamine Niass ci taxawaayam ci Sénégal léeg-léeg dara am nga gis ci réseaux sociaux yi ñëpp ne Sidy Lamine Niass manqué na fi léeg-léeg dara am nit ñi wax loolu amaana sëñ Cheikh du exactement le même style parce que duñ ko gis mu génn wax waaye au moins organe bi moom fa mu nekkoon mu ngi foofu ba léegi te loolu am na ci solo kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di bañ a guddal ci kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu di nuyu sëñ Cheikh Baara bi doog a egsi waaye di gën a rafetlu rek alaaji Oustaz Assane ci fidélité am ci longévité am ak ci taxawaay bu rafet bi mu am ci télé bi ak seen collaborateurs yëpp jërëjëf merci. ñu di ko jaajëfal bu baax a baax Ousmane Sonko njiital Pastef ñu rafetlu itam kàddu yi ñu bàyyi ak Moustapha Diop le directeur de la rajo Walfadjri de la télé ngir mu indi ci ay kàddu moom itam jëmale ko ci mbir moomu la. ñi ngi nuyu mbooloo mi yëpp président Ousmane Sonko ci turu Cheikh Niass mi nga xam ne moo jiite Walfadjri ci turu Seyni Diop mi